asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal dimanche repos voilà bu leen fàtte kat Farba Ngom sénégalais yi nee naan bu leen fàtte Farba Ngom gars yi duñ fàtte Farba Ngom moom xaw ma ku ñuy fàtte waaye du ci bokk. waa xam nga mbir mi moom dafa yomb képp kuñ ci épinglé rek ba woola rek boo demee moom ci kanamu takk der yi wala ci kanamu dig moom da nga wax lu leer nañ lu mel ni midi parce que sénégalais yi caaxaanoon surtout nag ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk tey wutu leen fi xam naa ne moo taxoon ngeen ni def seeni pexe def ngeen lu nekk nag waaye yàlla nanguwul voilà def ngeen ay pexe def ngeen lu ngeen man jàpp ngeen ni bu fekkee rey tax ngeen mën a toogaat def ngeen ko bu fekkee torturé tax ngeen toogaat def ngeen ko bu fekkee sonal nit ñi tiital leen def ngeen ko fekk mbir mi nekkul loolu yëpp parce que bu doon looloo kan na ngeen jote woon ci réew mi kan wax dëgg yàlla du demee noonu te gis ngeen na ngeen jote woon ci réew mi Macky Sall ni mu jote woon ci réew mi ñëpp ànd ak moom jàppale ko jàppoon ni moom moo ñu ciy génne waaye gis nga ko ndeke moom moo ñuy turaxal voilà kon Farba Ngom duñ ko mën a fàtte ndax sénégalais yi chaque jour saa su nekk ñu ngi koy nelawaale di ko yeewuwaale Farba Ngom ndax Farba Ngom moom xam nga sénégalais yi lu tax duñ ko fàtte mooy ki nga xam ne ni am na ay milliards te jàngul mooy ki nga xam ne am na ay milliards te kenn xamul woon yan poste la occupé pour mën a am milliards yooyu noonu Farba Ngom am na ay milliards voilà te gisuñu benn métier professionnel am wala benn diplôme benn dara daal maanaam loo xam ne wane ni maanaam lii bu si sukkandikoo milliards yi moom moo ko moom waaw bu dee jënd kër ak jaay kër moom fekkoon tey jii dañuy càmbar fam jaar li moom amoon ak yëpp wax di yàlla benn milliard sax du ko am sa waaye ay milliards du caaxaan de surtout benn milliard du ay caaxaan de nit ñi dañ koy yàgg di dégg nii rek ñu naan milliard billaay ko ci téye milliard boo liggéey da nga xam ne milliard du caaxaan mais nag voilà dajale alalu jàmbur wala jël suufu jàmbur def lu la neex jàpp ne wala xam loolu dafay continuer loolu wax dëgg yàlla ku koy xalaat xamoo li ngay xalaat waaye daal ni ngeen xam daal sénégalais yi saa su nekk daal dañuy wax ne waa Farba moom anam Farba mi ngi ci réew mi voilà ndax ñu baree bari seen xel ak seeni xalaat du jóg benn yoon ci Farba parce que li tax loolu mooy Farba maanaam sénégalais yi ñoo yàkkamti ba ñu woo ko voilà parce que wax dëgg yàlla moom daa war a goqi dëgg moom ku goqi daa war a goqi ku goxtu daa war a goqi loolu nag la sénégalais yi wax voilà beneen bi ci des tamit moo di Macky Sall la ngoog nguur gu dul nguur suñ borom rek day jeex voilà tey moo mën a dem di def appel vidéo ak partem mënut a dugg si biir réew mi appel vidéo la def appel vidéo voilà di may gars yi courage mbir mi jeex na gis nga système bi jeex na gëmu leen loolu mais système bi jeex na après ci kanam ngeen koy gëm gis nga sénégalais yan daan nax di nax seeni maam ngeen baal ma di nax seeni yaay di nax seeni baay di nax seeni ndijaay Sénégal googu noonu nag ñoo denc ay nax ngeen baal ma nag noonu rek laa ko mën a waxee maanaam assemblée nationale nañ ko xamee woon bu njëkk gone yi seen yónnee ko ci assemblée nationale luñ fa woote baax nañ lijjanti ñu loolu nañ fexe ba am xaalis rek lañ doon lijjanti voilà léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne ni yeewu nañ ci politiciens yi nag ba ñëw nag téye réew mi seen bopp boobu ngeen waroon a xam ne kon mbir mi jeex na gis nga Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye mii ak gouvernement bi nii li ñu bëgg bu sottee incha allah rabbi parti yi fi nekkoon yëpp ay dee xam nga parti PDS bi moom kenn waxatu ko Abdoulaye Wade bi waaw parti Abdou Diouf moom fi na kenn xamatul voilà kon parti yi ñooy dee maanaam mbirum parti day dee ci Sénégal parce que ñii politique biñ bëgg a indi Sénégal politique la boo xam ne ni kenn ku ci nekk da nga gis sa bopp ci réew mi ba maanaam yow boo jógee pour maanaam jiita parti da nga xam bu baax a baax ñi nga jiital lan nga leen di indil réew mi lan la soxla ndax nit ñi dañuy yeewu dañuy denc ak réer dootoo taxaw di nax sa bopp ba pare di naxaale ay nit foofu la Sénégal jëm te force dafay dem voilà parce que da ngay xool sondage rek heure bu ngeen génnee wax yéen ñi nga xam ci ancien système bi ngeen nekkoon da ngay gis xale yu ndaw ñooy génn di leen attaqué di wax ne maanaam bay boo ngeen toogee kon loolu dèjà war ngeen ko xam voilà kon bàyyi leen xel bu baax a baax
kii nag man wax dëgg yàlla dafa xamul fi mu dugg naar yi naar da am fulla naar rek naar a gëm boppam te am fulla te am fayda boo weddee rek laa jël mbupputu ma jëloon xaalisu Congo ba daw di dugg foofu naar yi de sa waaye duñ ko yàq fen jël xaalis bi la ñuy defare ko seen dëkk ba mu rafet ku ñëw di fay hôtel ya boo bëggee kër ñu jaay la ko boo bëggee maanaam mayewun dara ci hasard naar moom intérêt mook tubaaba yam voilà intérêt am kay fu mu ko gisul sir xawut la lay wax ba de min ne voilà sir xawut ba de min ne la lay wax man kay lii man maa la ko mën a wax voilà kon nañu bàyyi xel xam ni naar yi du ñu mbokk de waaw loolu moom bay bu nga xam ko bu baax a baax ndax ñun yàgg nañ ci naar te xam nañ naar yi bu baax a baax voilà gëmuñu der bu ñuul ngeen baal ma nag ci kàddu parce que ñoom seen yoon nekku ci voilà gëmuñu amuñu ay loi bu ñu meree amuñu ay loi bu ñu meree amuñu ay loi lu leen neex la ñuy def voilà lijjanti wuñ kenn ñoom kay seen bopp rek voilà loolu moom bay woon ngeen xam ko bu baax a baax naar noonu la mel kan Macky Sall xamal loolu voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà Lat Diop ba tey rek xam nga yow vidéo yi ndekete c'est gars yi taluñu ko woon ndeke boobu yaa ngi doon toj Sénégal sa waay ndekete Ousmane Sonko lu nekk wax nga ko sa vidéo yi nga doon def ba ci Bassirou Diomaye Faye mii nekk président tey jii sa waay yéen a soxor ngeen baal ma yéen a iñaan non yéen est-ce que yéen dëgg-dëgg bëgg ngeen Sénégal yéen seen moromu Sénégal ñëw taxaw pour jël Sénégal ngeen dem ba ñànki ñeeg di wax n'importe Bassirou Diomaye Faye naan bu dee bu taxaw ci tubaab yi complexe li tax tubaab yi yab ñu dafa am africain yoo xam ne ni ci ñoom la ñuy jaarale yëpp africain yi parce que ku mel ni Lat Diop mi dem ba xeeb boppam xeeb moroomu sénégalais ah di moom jël ci référence ci ñoom voilà Paul Kagame jëlul référence ci booy yi nga xam ne macha allah ñu ngi door a jóg ne booy malien beeg jëlu ci ñooñu def di jël ci tubaab yu xong yi nga xam ne sa waay gëm seen bopp tax ñu egg fu ñu egg yow nga ñàkk a gëm sa bopp iñaane sa non man daal xam naan Sénégal daal ngi nii rek am na ci ñoo xam ne nii costume ak karawaat bi bu la rawee daray bopp seen ndox yi maanaam seen bopp yi ndox amu ci seen costume yeeg seen karawaat yi ni sol bu leen rawee amuñu xam-xam ndax tuutal sa bopp ndax yow Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy wax yaag moom yéen a bokk même der yéen a bokk même réew kiif tubaab yi nag gis nga fonk seen bopp fonk seen nitu réew moo tax tey ju ñu egg fi ñu egg ci àdduna bi képp koo fa gis mu dem rek loolu la mais boo toogee di saboté ndekete yàlla booba beral na ko booba ndeke li ngay wax yow bu boobaa benn bis dina ñëw loolu nekk loo xam ne ni dafay mel ne dañ la koy tegal nga di ko gis ni jër te dañ tegal nañ la ko nga gis ko jër ndax biñ lay téye à garde à vue moom ma ngay jëm ca États-Unis ga di jàkkaarloo jeeg voilà Joe Biden kan nga xam ne yàlla rek ay yàlla te yaa ngi ko doon wax nan lay imaginer Bassirou Diomaye Faye mu toog ci taxaw ci diggi tubaab jàkkaarloog non sama waa ji c'est tête Lat Diop moo taxit voilà en tout cas daal lu ci mën a am mooy li nga fi wax daal conséquences yaa ngi ci internet beneen bi ci des tamit moo di alalu Sénégal yi nga delloo leen ko voilà bu fekkee mënoo leen ko delloo lekk ngeen xaalis ba tasaare wala ngeen denc ko at yi moom wax dëgg fa yàlla Sénégalais yi wax nañ leen tëj 20 ans wala 30 ans voilà loolu moom Sénégalais yi ko wax ndax